may wax ni wolof dani bu lëg lekkee aloom na ko gën a ma toy ma ne kooka sabab baa ca jaare waaye du dëgg ndax lëg toy ba mu bàyyi ko ci lëm ma toog ci kaw aloom fab sàll mi gor ko ci doomu aloom doom ba barsi ko daanu fa suuf lëg yem ca far ko lekk faxam coy daa jubul coy dimbali lëg taxu ko woon a jóg kon bu lëg lekkee aloom na ko gën a may yàlla moom mi jëmbat aloom kon sabab baa ca jaaree ñu waxit ni dinaa faral di dégg doomu aadama yi ñuy faral di wax ni géwél bu reppee cib xare lu mu jiin xeeb ko waaye tontu laa ngi nii jéerit bu reppee cib xare lu ko géwél yi jiin mu xeeb ko may faral di waxit ni wolof dani ku yàgg ci teen bi baag fekk la fi wante bu fekkee dangaa yàgg ci teen bi te ku la yërëm jox la baag ba nga taxañ baag ba sànni ca biir teen ba ña am fayda tëye seen baag. Ngeen bëgg a jot si yeneen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé. lu jot di yomb.